Assalamu alaikum, dear followers, dear subscriber. How are you doing? Welcome back to KWA, your favorite YouTube channel with your brother, your friend Jase Job. Assalamu alaikum, everybody, ladies and gentlemen. It's a great pleasure and honor and happiness for me. Today I'm here to show you myself and present you myself. My name is Jase Job. As you see, I'm a student. Today we are talking about the importance of English. As you know, English is very important. Sometimes I had some people say it's very important. It's very difficult to speak English. No, guys, it's very easy. It's very easy to speak English if you believe it and do your best for it. It's very, very, very easy. Why do you hate English? Why do you hate English? English belongs nobody. In French, Arabic, French, or Arabic, English belongs nobody. If you want to speak it, you will do it. Inshallah. This is ñoo wax français ñoo ko see af olof comme ni làkk bi ngeen dégg maa ngi tudd Ndiasse Diop benn élève rek bu xeebu sax tey nag da leen ñëw wax leen ci importance bi xam ne anglais dafa am. léeg-léeg damay dégg yenn élèves yi naan anglais dafa jafe non anglais jafewut man loolu laa jàpp anglais jafewul li fi nekk kay mooy ñàkk bëgg-bëgg la wala ñàkk kaa bëgg daal mën kaa bëgg sax mais nit ki loo bëggut loo bëgg ba loo bëgg sa defoo si sa kem kattan yaakaar naa doo ko am kon nag de faaw ngeen def seen kattan di def ay effort di exercer di dem si ñeent di leen laaj waaw. ni ko moo bi nan lañ koy waxee moo bi nan lañ koy waxee bu leen expliquer au fur et à mesure incha allah dinañ gis benn avancement bu rëy loolu tax la ñu tijji leen suñu benn chaîne YouTube tuddee ko KWA mu nekk KWL abo KWA mu nekk KWA mu nekk kaay wax anglais. boo leen ñuy demee YouTube boo leen fa tàppee kaay wax anglais incha allah dangeen gis foofu vidéo yi nga fa def di leen ñaan yéen ñi xam te nii samay xarit ngeen surtout sama mbokk waa CFA yi maa ngi ñaan ngeen dem abonné képp koo xam te yaa may safoo rek ndax yéen mën a jàppale si sama chaîne bi ngir mu dem. So I'm very happy to speak with you but I'm very miss you. I think I hope you enjoy your vacation. Okay guys, thank you so much. Merci beaucoup.